asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki groupe wa aiddu lahum maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jaajëfal Oustaz Ghali ci opportunité bi mu ñu may ngir ñu mën a barkeelu ak participer ci silsila bu am solo bi nga xam ne moom la ibbi di ci indi itam yu am solo ak ñeneen ñuñ ci dégg ñu rafetlu seen xam-xam ku ci mel ne al Oustaz Mouhamed Lo gannaaw ba ñu nuyoo ziyaare bu baax nag xam naa sunu participation bu njëkk ci silsilatu ayna dalil dañ koy jëmale rek ci benn mbir mu daw mooy wàllu barkeelu tabarruk comme niñ koy waxee tabarruk gi nga xam ne maanaam moo di ak di sàkku barke ak di ko yaakaar ci jeexitalu nit yàlla yi ak nit ñu sell ñi moo xam ñu yonent yi ak yonent bi salaa sallam ak i saabaam ak nit yàlla yépp maanaam sëriñ si loolu nag mu nekk loo xam ne lu diine nangu la waaye itam lu sax la ci sunna sax ci yonent bi ak ci saxaabaam ak yu mel noonu loolu xëy na waxtaane ko du sunu jotaayu tey waaye dafa am dalil bu ñuy laaj ci biir rek ci gëm-gëmu wahabiye yi waaw gëm-gëmu wahabiye yi ndax ñun ñëpp ñoo dëppoo gëm ne wala bokk xam ne ñoom wahabiye yépp ñoom ñoo gëm ne kenn du barkeelu tabarruk googu ñuy wax daganul nit di ko def ci kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay yonent bi kese ci moom la ñuy barkeelu deesul barkeelu ci keneen waaw te jëmmi di barkeelu ci keneen sax ci xeeti bokkaale yi la bokk su la neexee nga ne ma ay na dalilu ci loolu soo ma ko laajee nag ci ne ñoom loolu lañ gëm dama lay indil téere bi la gën a jege en tant que ab sénégalais muy taqdisul ashxaas bu docteur Mouhamed Ahmed Lo dafa ibbi mabxas bu yaatu bu mu tuddee al mabxas thalis at tabarruku bima lahu silatun bi ashaabi al qubur al muqaddasin foofu nag mu indi fa lan mooy tabarruk ak yu mel noonu yépp daat koy araamal ci benn jëmm rek la ko nangul muy yonent bi salaa sallam te yonent bi sax da ko nangu ci yi nga xam ne dafa bokk ci moom même siis ba mu toogoon kenn doo ci barkeelu xabroom ba kenn du ko raay yooyu yëpp nanguwu ko jëmmi yonent bi te jëmmi yonent comme jógee defi kon barkeelu araam na fi mu toll ni nit di ko def ci keneen ndax yonent bañ ko mënoon a def sax yonent ba nekkatu fi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom la def ci mabxas boobu ma lay wax fa ne keneen ku dul yonent bi amul barke wala bu amee barke dara wóoruñu ci ak def gi amul benn solo ak yu mel noonu te day yóbboo ci shirk ak wax ci yu bare yoo xam ne buñ ko doon guddal buñ ko doon yaatal biir bi dafay gudd waaye li ñuy indi rek mooy tënk bi mu def ci jeexitalu bunt bi ci boppam loolu lañ soxla ba muy jeexal bunt ba nag ci page 179 al mabxas salis bi mu koy jeexal dafa wax ne wa ijmalan day tënk nag lim jotoon a wax ci wàllu barkeeloog yëpp dafa araam ak yu mel noonu def ko ci keneen sirk lay doon loolu yëpp sama dalil mooy waxam ji mu wax nii dafa wax ne wa ijmalan naqul inna man tabarraka bi qabrin aw darixin aw mashhadin aw ay silatin lahu أي شيء له صلة بشخص مقدس عند المتبرك سواء كان ذلك التبرك بالتقبيل أو الاستلام أو تمريغ الخد والوجه والجسم فهو سالك مسلك عبدة الأصنام مشرك بالله مبتدع في الدين ما لم ينزل الله به سلطانا فيجب عليه أن يتوب إلى الله ويبتعد عن الشرك وذرائعه
wallahu almuwaffiqu wa huwa wahdahu almustaan maanaam képp koo xam ne yaa ngi barkeelu ci xabru di ko raay yaa ngi barkeelu ci xabru wala ngay barkeelu ci benn armeel wala ngay barkeelu ci lenn loo xam ne dafa jokkaloo ak nit ka faatu maanaam nit koo xam ne moom la ñuy màggal muy waliyu wala muy ku manti doon waaw tabarruk boobu mën naa am nga fóon loola nga fóon bàmmeel ba wala nga koy raay wala nga koy nga cay bërëng sa kanam wala sa lex wala saw yaram yooyu yëpp nga koy barkeeloo lenn loo xam ne dafa am jokkaloo ca loola rek kenn dootu ca barkeelu kon ku def loola nag li mooy atteem Ahmed Lo mooy wax fa huwa saalikun aji aw la maslaka abadatil asnaam moo aw ca yoonu ñey jaamu xërëm waaw kon waa ji daanaka buñ mënta wax ne jaamukatu xërëm la aw na ca yoonu ñey jaamu xërëm daal mu gën koo confirmer daal ne mushrikun billahi kooku dafa bokkaale ak yàlla yamul ci loolu waaye mubtadiun fi diini maa lam nazillahu bihi sultaanan dafa yokk ci diine ji ak fent ci loo xam ne yàlla musu koo wàccee musu koo wax kooku nag dafa war a tuub bu fekkee nit ki def na loolu ak yu mel noonu léegi kon li ñu gis mooy te xam naa ne amul wahabi bu génn ci gëm-gëm bi moo di ne képp ku barkeelu ci dara loo xam ne dafa am jokkaloo ak ka ngay màggal moo xam yéreem la wala armée bàmmeelam nga ñëw raay wala mbubbam mum barkeeloo wala desitu ndoxam wala desitu nangamam wala aw dàllam yum manti doon loolu bokkaale la yow mi ko def mushrik nga da ngay bokkaale yàlla waaw te da ngaa aw ca yoonu ñey jaamu xiram léegi lii mooy gëm-gëmu gaa yépp kon nag war na kon ñu laaj leen dalil ci lii may bëgg a wax foofu laa soxla nag pour wax ci ne ay na dalil ibnu taymiya bi mu faatoo rahmatullahi alayhi dafa am ñaari nit rek ñoo bind ci taarixam ñoo ci gën a fes bopp ci ay taalibeem ñoo xam ne ñoo bind ci ibnu taymiya kenn ca ña ca bind mooy Umar al Bazzar mii moo bind téere bii ma lay wax al a'lam al aliya fi manaqib cheikh al islam ibnu taymiya al a'lamul aliya moom daf caa wax bi muy wax ci faatug ibnu taymiya wax na ci yu bare bare am na karaama yoo xam ne sax boo ko waxoon fii daanaka da ngay jommi waaw ibnu taymiya wax yi muy wax yoo xam ne xëybu la xëybu kenn xamu ko loolu yàlla rek ko mën a xam kooku dañ koy wutal yeneeni ci ay na dalilu lay dugg karaama yi mu wax ci téere bi waaye liñ ci amal soxla rek ci wàllu barkeelu la dafa wax ci biir téere bi muy wax ci faatug ibnu taymiya daf caa wax ne ibnu taymiya bi mu faatoo wasdaxama man xadara gaslahu min alxaasati wal aama ala almaai almunfasili min guslihi xatta xasala li kulli waxidin minhum shay'un qalil nit ñi bi ñu sangee ibnu taymiya ba noppi ndox mi nga xam ne moo des nee na kilifa yi ak amatu naas yi ñoo ci booloo di ko xëccoo kilifa yi dañ cee soxla amatu naas nit ñi ñëwoon te fekkewut te xëy na sax seen martaba ci xam-xam demewul noonu ñooñu ñëpp dañoo soxla ndox bi ku nekk nag ne faaw mu am ci wàll ci ndox boobu léegi nag niñ mujj def mooy dañoo fexe ba ku nekk ndox moomu ñu tànqal la ci tuuti am ñu jël ndox bi ku nekk ñu tànqal la ci dara lu ñuy doyee ndox boobu barkeelu moom lañ ko doyee dina leer ci kanam léegi loolu la wax mu ne bi ñu génnee nag loolu benn la waaye bi ñu génnee janaasa bi su ma uxrijat janaasatuhu gis nga bi ko nit ñi gisee gis ne xam ne kële ñu yenu ne ibnu taymiya la fama huwa illa an ra'aha annaasu xatta akabbu alayha min kulli janibin maanaam nit ñi dañoo séen rek ñu ne kële ñu janaasa bi génn na ñu ngi ko jëmee ca jullikaay ba nit ñëpp daw songu janaasa bi ci boppam
luñ ci bëgg mu ne kullan minhum yaqsudu tabarruka biha ku nekk la nga soxla mooy barkeelu ci raay ko laal kii bi laal janaasa bi loolu nga bëgg leen nit ñi di raj loo pour laal néew bi ngir barkeelu ci moom xatta xusiya ala naashi an yuxattama qabla wusulihi ila alqabri maanaam nit ñi dañoo mujj sax nit ñëpp ragal ne jaag jii ñu teg Ibnu Taymiya boo moytu dana damm moom bala moo àgg ca xabru ba waaw dana damm ndax nit ñi dañ ko xëccoo et puis ku nekk ne force dana laal kii bi dana ci barkeelu léegi barkeelu googu ñu def ci Ibnu Taymiya te Ahmed loo wax na sànq ci lu jiitu ne loolu dafa xaraam shirk nga ku ko def mushrik billahi léegi jëf ji ñu def ñoom ayna dalil waxoon naa la ne ñaari nit ñoo bindoon ci Ibnu Taymiya kenn ki mooy Umar al Bazzar Abu Hafs te moo bind al a'lamul aliya am na keneen ku ñuy wax Ibnu Abdil Hadi moom moo bind téere bi nga xam ne moo lay al uqudu durriya al uqudu durriya nag dafa wax leneen lu gën a garaaw daf ne bi Ibnu Taymiya faatoo rahmatullahi alayhi ci ab kaso fi ñu ko tëjoon noonu alqalaa foofu la faatoo léegi nag avant ñu koy sang ak di wax yooyu am na mbooloo mu ñëw dugg si wa xadara jam'un ila alqalaa fa udina lahum fi duxul ñu daal leen di may ñu dugg ci biir fi Ibnu Taymiya faatoo wa jalasa jamaatun qabla algasli maanaam am na ñoo xam ne mbooloo mu ñëw avant ñuy sang Ibnu Taymiya ñooñu moom ay kilifa la ñu doon xam naa wa qara'u alquran ñu jàng alquran ci foofu mu faatoo noonu ñu jàng alquran ci kanamam loolu sax war nañ cee laaj ay na dalil pour ñoom ñi ko araamal waaye boobu garaawul ñun ci barkeel lañ nekk lim ci teg mooy wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi summa nsarafu mbooloo mi ñëw dañoo ñëw ñu may leen ñu dugg ngir lan ngir ñu barkeelu ci gis jëmm Ibnu Taymiya gis jëmmam dañ ciy barkeelu gis jëmm ji rek ak fóon ko door a dem loolu jëmmi nit faatu jëmm ju tedd ñuy barkeelu ci gis ko nga ñëw dugg ci biir pour gis ko barkeelu ci loolu dalil ci loolu ay na dalil waaye boobu nag neexul am na bu ko gën a garaaw wa xadara jamaatun min annisaai fa faalna misla dalika loolu laa bëgg gaa yi wax ma loolu mooy lan maanaam ñi njëkk a dugg mbooloo mi njëkk a dugg góor lañ léegi am na beneen mbooloo jigéen bu ñëw dugg si waat ci biir fi Ibnu Taymiya nekk ñu may leen ñu dugg mbooloom jigéen ñu def nu mel ne na mbooloom góor ñi def waaye na mbooloom góor ñi def moom boobu dana garaaw wax mbooloom góor ñi def dañoo fóon Ibnu Taymiya léegi fa faal na misla zalika mooy lan waaye fóon gi sax boobu du sunu problème waaye ñoom mbooloom jigéen ñooñu dañoo duggoon ngir barkeelu ci gis jëmmi Ibnu Taymiya gis jëmm jigéen ji mooy barkeelu ci jëmmi góor gis ko barkeelu kooku tamit ay na dalil ci loolu waaw ay na dalil waaye loolu ba tey jeexul indi na yeneen xeeti barkeelu yu ñu def bokk na ci barkeelu yi mu ne moom Ibnu Abdul Hadi ñii taalib Ibnu Taymiya moo leen yar c'est-à-dire ñoom waruñoo def loo xam ne shirk lay doon wala suñu ko su fekkee ne am na benn musawir bu tax ñu koy def ñoom wahabi ñooy taxaw ñun ñu laaj leen ay na dalil ci lii su ko defee ñoom ñoo war a wax fi mu toll nii mu ne wastadda ziham maanaam Ibnu Taymiya biñ ko bëggee Ibnu Taymiya xam naa ci sëriñ yu mag yi la bokk c'est-à-dire buñ ko bëggee suul problème lañ am ndax néew bi mu munta dem day dem di dikk ndax xat-xatloo gu metti xat-xatloo gi metti nit ñi amuñu am na ñoo xam ne dañuy dem pour laal ko ngir barkeelu ci laal yaramu Ibnu Taymiya loolu mënul nekk dañ ci sànni seeni kaala wa alqa nnaasu ala naashihi manadilahum wa amaimahum ngir lan mu ne lit tabarruki waaw nit ñi dañoo dem bu mënuñu koo laal mais dañuy sànni seen kaala yi la ñuy sànni ci kaw jaag gi ngir rek kaala gi laal Ibnu Taymiya remplacer leen ñoom ngir ñu barkeelu waaw ngir ñu barkeelu
wa saara naashu ala ruusi taaratan yataqaddam wa taaratan yataaxar ngir xat-xat loogu metti waaye jëmmi ñi ci sànni seen i kii dem ba mënuñu ko laal duñ doy loolu waaye dañuy sànni seen i kaalaak seen i musuwaar yi ñu yoroon ngir musuwaar yi na laal jàgg ji ñu barkeelu ci loolu ay na dalilu ci loolu ay na dalil waaw ay na dalil lu gën a garaaw nag mu ne wa shariba jamaatun alma alladi fadala min gaslihi maanaam mbooloo ñëw nañ naan ndox mi des ci biñ ko kiiwe ba pare yemul ci loolu waaye waqtasama jamaatun baqiyata sidri alladi gusila bihi desitu siddéem si nga xam ne moom lañ ko doon moom moo booloon bokkoon ci sang mi la ca desoon ñoom dañ ko doon séddoo ku nekk am ci tuuti mel ne karaw yonente bi ay waaye dañ ko doon séddoo te Ahmed Lo wax na ne maanaam yonente bi kese moom moo am barke c'est-à-dire moom la ñuy séddoo ay karawam ak ay kii wag yu mel noonu mais keneen ku dul yonente bi saaba yeeg taabi'un yeeg nit yàlla yëpp ci am ku ko def da ngay nekk mushrik kon laaj nañ ko fii ak képp koo xam ne wahabi nga ci àdduna bi ñu laaj la yii nga dégg tey ay na dalil ci yooyu waaw lu tax mu dagan ci Ibnu Taymiya wala bu daganul ci Ibnu Taymiya lu tax taalibe mi doon ko def waaw léegi bu fekkee taalibe mi dañoo def lu dul noonu ñoom nañ dem comme léegi maanaam kontar gi ak diingat gi na njëkke foofu xam ma bàyyi nag ci sa weewu tànk c'est-à-dire da ngay raafal sa kër ba mu set wecc après na nga door a xool kër yi la dendal ba xam yooyu am na lu ca tilim ak mbaret nekk dafa ak yu mel noonu kon li ñuy jeexalee mooy yii ñu wax yépp ci Ibnu Taymiya ak ay taalibeem di ko defal yooyu ay na dalilu ci yooyu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu